Assalamualaikum internet mbok internet ju Azizia info ñu nuyu baaxa baax ñepp ñu nga xamné ka Alessandro ñu ngi baye xel donc tay ñu ngi fi nga xamné mom moy campement bu ñu ñëw campement nga xox pour rendez-vous religieuse portant ci li nga xamné que mom moy ñaar rak yu El Hadj Ibrahim Moussa xo ñu ngi fi ci xabru goor gi li nga xamné moy Hadj Ibrahim tay ti bes bi nga xamné bi ñepp tanné mom dafa tan ci allé bi oti ci beccëk 1994 lañu ko denc fi fi nak ñu fekk fi domam gi nga xamni yalla dogal na ci walu imam daf ko don bu ci tafsirul qur'an fele ci ceddem daf ko don ak ci yanen donc bu ñu fekk fi al azizia ñu bëgg rek mu waxal ñu julli gang fele ñu fekk goor gi fi donte la ñaari kaddu la waxal ñu ban chance la nit ñi am ci ziar goor yalla gu toll ni ñew ba fi ki ñu jaakar lool moy imam hasim sah bismillah assalamu alaykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu bëkk yépp dika jaarale ci loxo ki nga xamne ñun ak mom ñoo bokk barab bi monsieur abdulaziz je gëremit télévision bi yépp di ñaan yok yalla def ko ci barke goor gu tedd gi goor gi nak nit la won ko xamne ki dafa joxone yalla bu bopam bu mujjé tak joxul won aduna daram ah lolu itam mu amon ci buntu bu mo jaar ci loxo wayjurum Alhadj Iliman Sakho mu tek ci loxo Sidi Hadj Mali ba tax na bëss bi daf ci diisu won ak Seigne Abdul Aziz ak Seigne Abdullah Hat ak kolofa yi ñewon ci bi Senegal yépp bañu jox ko ci ndigal mu soga amal bëss bi mom nak dafa am lo xamne li yalla ka jaglel digënté mak boromam fa yalla tubale mag ni ci wilaya wala ka yalla tubali mom mi goor gi mom la yalla def nak ci baxayam ndax boy oté bo waxé julli boko tuddé Sénégal gep xamna Alhadj Moussa Khoul waye bo tuddé magal ñepp xamna Serigne Touba la bo tuddé gam ñepp xamna Seydi Hadj Mari la yalla moy sédéré non mu sédé ka cër bi momit mu tanalon bopam fi nañ ko fi def avant ñu def ko fi xol na ci biir ak ci biti wañi digënté tengej jam ñaajo kees tiwaban fune mu ne nitu yalla nga fi waye mu ne nañ ma dencé fi fi mo fi ñëw bopam wër ke ni def fi ay seng ne suma génné aduna nañ ma dencé fi kon nak xamna mom li bu doon def tabarakallah ba tax na buntu bobu yalla ubbi naka tay kep ko xamne ki ñëw nga fi man li ma japp moy lo ñaan yalla yalla defal lak barabu ñaan yalla la bada beulé ñu jëm ni daf ko jënd ba mu lew ko mu may ko islam ni yalla jëlé makka may ko julit yépp ñi yëm ci mu na sawa'un al akif fihi wal bad barab bi non la mel barabu Alhadj Ibou Sakho mu na barab beulé bu ko ken don bu ko ken jaay bu fa ken tabax may naka l'islam moy fi ñu wara julit jëni mu na may naka l'islam ku ci ne ci ñun yi ñi fi taxaw ñëpp ku ci nek am nga fa wal bo xamne wi sa digënté ak sa borom la fofu nak bo fa toggé lo def ya lo ñaan yalla yalla defal lak ah julute gi nak yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko santali sallallahu alayhi wasallam bari na nitu yalla ko ko gis yalla feñu lu ko soloxo mu ngi koy fejeel ci loxo Alhadj Ibrahim Sakho ah bari na legi ñu koy def Maroc bo deme ñu ngi def salat tasbiha Côte d'Ivoire semaine bi di ñew ni fa la jëm ma leen defal salat tasbiha su ko jégué dem fu melni Guinée ak yu deme non ñoo ñepp seen juma ma dem taxo fa def salat ki salat tasbih salat tahbih legi ñepp ñu koy def waye neew na ko ci gis mu julli ba paré na nañu fatlu ko Alhadj Ibou Sakho pourtant mom la dé wa buñu xamé julli gi Alhadj Ibou Sakho la légui nak loolu yalla def ci ijaba nak ba mu rew wër aduna yépp ñëpp di ko defando ah ñu lay ci ndokkel nak tabarakallah darasma bi ak la nga xamné def ngeen ko ci ci walu énergie ak walu wërseuk ngeen def ko ci pour déranger ñew fi waye nak waru garu ki la Abdul Aziz parce que Abdul Aziz mi dama sante saxu mu sante ndoy waye sama baye ak bayam ñoo bokk fu ñuy naané ci Sir Alhadj Mansour mu nek ku ñu ku bax ko xamne ki ñun keur bi ñu am rek ci keur gi amna doubal lolu ndax ci affaire gi nga xamne amna ko ci Alhadj Ibou Sakho ñu ngi ndokel ñep ki nak moy imam bi imam Diop ni ko bax la borom xam xam la tabarakallah mo fi jité aji mo yu jot mo Alhadj Gueye ki mo yor xaplu bi ci bopam lepp lo xamne bi day dugg wala muy genn mom mi lañ ko tek ci loxom man mi ma ko fi indi dejj ko fi ba ma ko fi dejjit ken ku sa tassax yugo
maka def sax dama ko natou ba xamne nit ko bax la mu ñu indi ko fi lolu dal mo do waxtani bu ci dess ñu agali ko fele ci barab ba waye dal lu way tal loxom lu mu ñaan bu debé ni dañ day yekne amna yokote inshallah wa salaam alaykum wa rahmatullah wallahi taxaw ak imam barab bi donc imam ñu baala nga bay nga sanu ci ay cadeau wax ñu ngeenelu ziar bi bu besu tay bi okay alhamdullilah rabbil alamin ñu dolé sante yalla ndax waxtu wi daw dano ñaanon fi ni yalla nañu yalla fekkolo dewen may nañu lolu kon ñu koy dalo ciant mom yalla di len wax itam assalamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ci ñew ngeen ñew fi di ziar goor gu tedd gi goor gi nak wax ci jafena waye yomb na itam da di chance duma wax ni chance nge ko la duma wax ni chance senegal la duma wax ni chance afrique la mais chance monde bi yep la ndax elayou rayma saxo liguey bim fi liguey liguey ko ngir bopam daf ko liguey ngir ak njabotam te njabotam ñun ñep ci lañu bok kep ko xamni ki ñew nga fi ci place bi ci njabotam nga bok mu don goor go xamni gi goor gu yalla may la goor gu kawé ay martaba goor go xamni dafa dépasser cadre serigne ndax serigne ak nitu yalla bokul mom nak da di nitu yalla pire bo xamni bi amul len lo xamni lim ci ñung ko ci natable ñuy profito nak ci occasion bobu di ziaré khalifam muy el hadji mohammedul habib saxo mi nga xamni mi mom moy khalifam ki doon wax legi moy alhadji qasim saxo ñeneen ñanga xamni ñoy ñom pape eliman saxo ñom ñep ñoga fele ci julli kay ba fa tabarakallah muy mbir muy place bo xamni bi tam place nangu kayu ñaan la fi dey waxuma wa nge koox waxuma wa senegal mais bari nañuy jël avion ci pelu aéroport jël auto ñew fi ñaan fi ba paré delouat aéroport soko dem rew mu dam bayiko ñun ñu nek fi imam lolu woor nañu di ay kilifa nak yo xamni fañu bayiko kilifa yu reey yu ñu rañé lañu fofa fiit la même chose ba taxna ñun dal li nu lu ñuy def moy ñun ñu ngi sante yalla ñu ngi sante yalla ba ñu yalla maye alhadji ibrahim saxo di ñaan sunu borom tabaaraku ta'ala yalla na yalla yokul leeram fi mu teud yalla na yalla lok yakul leeram fi mu teud di len sante itam di len ñaanal yalla yeen ñi déplacer ñew fi yalla yok seeni martaba ci liggey bi ngeen di liggey barke yonnati bi sallallahu alayhi wasallam